moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Xelcom xéewal matale na. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf mbokk yi commune Xelcom xéewal ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ji soxtaal ak tawfeex mbokk yi lu jëm ci wàllum hémorroïde ak la caaju tey dañu dalal sunu gan Serigne Ousmane Cissé mu waxtaanañu lu jëm ci wàllum hémorroïde xam naa dem naa ci ay émission yu dul jeex waaye xam-xam du doy dañ ci ànd si Ousmane ñu ngi leen nuyu di la siyaare ñu bàyyi rek nga ñëwal ñu ci hémorroïde naka lay manifestation ak lan moo ko mën a faj incha allah. waaw mbokk mi di laaj ci hémorroïde bu dee hémorroïde daal bëri na tegtal wax nañ ko fi bëree bëri wante nag fi muy toll ak ci dundinu borom it ndax toujours moom it dafa bokk ci yi nga xam ne ci moom du li may wax hémorroïde du feebar bu wàlleeg yu mel noonu ci nit ki dundee moom la moo tax muy ko dal ci dundinu nit ki. toogaay yu yàgg yi wala lekk yoo xam ne du gaaw a rees su ko defee mu indi ay seere ki ballonnement yu mel noonu bu toog yu yàgg it nga gis léegi kii bi deret ji commencé di bàyyi noonu moo xam ci biir la noonu wala mu dem bay génn sax ci biti noonu du màgg soo baa nag foofu faj mi day booleeg nag li ngay lekk ak islam bu dee seere nga moytu seere yi bu dee lekk yi nga xam ne tey ba tey du gaaw a rees nga moytu yu mel noonu su ko defee nag bu dee toogaay it nga seet fi ngay toog wala nga wàññi toogaay door a faj waaye yooyu yëpp su fekkee yow defoo ci benn te de faj mi moom mën naa bañ a gaaw comme gaaw gi la ñuy wax waxtu wu ne te it moom it bu dee hémorroïde dafa bokk yi nga xam ne ay étape bu njëkk bi ñaareel ñett ba ñeent xam nga yooyu it kenn bokkule ak sa morom soo ko yàkkamtee nag di ko traité te boole ko yàkkamti it du sotti loolu moom moo ci ne garab yi it noonu da nga gis ñoo xam ne garab yi mën nañ koy jëfandikoo mu tàndu ci ñoom lool nga gis ñu ko jëfandikoo du demee noonu waaw moo tax toujours nga gis ñu joxe ci tegtal yu bare yoo xam ne da nga gis yii jëriñ gën a jëriñ kii yooyu gën a jëriñ kii loolu la koy def ndax nit ñi fi ñuy nekk ak ñi nga xam ne fi ñu ne garab yi ñu ne foofu lañ nekk garab yi ñu wax foofu lañ nekk toujours garab yooyu moo gën a dëppoo ñi nga xam ne tey fi ñu nekk garab yooyu nekkul foofu loolu day am moo tax toujours gaawaay gi ci nit ñi sartaal toujours loolu lañ daa wax sartaal lañ ci teg ñoom waxal ma garab bu ci gaaw moo tax gi ci gaaw moom amul du gaaw ci yow waaye loo ci def mu gaaw ci yow it mën nga koy def du gaaw ci keneen ndax tolluwaay li nga xam ne hémorroïde boo xam ne mu ngi tàmbali bokk la di ma wax hémorroïde boo xam ne dem na ba nga xam ne daanaka sës na boo xam ne daanaka ni mu mandre symptômes yi mu doon am yëpp a ngi nga bëgg nag mu gaaw loolu moom moo tax léeg-léeg faj mi li xaw a jafe trop ci ñenn ñi te nit ñi duñ traitement moom kenn daanaka da nga naan kenn ngoo ko ne dañuy bëgg buddi ko ci saasi toujours li may wax loo xam ne tey boo ko doon traité ay weer lay doon weer yooyu nga ne fu ne dem nga fa toujours loolu ngay dégg mu wóor la wóor yàlla ne kii bu jëloon benn traitement rek ak fii état wu tawatam bi toll rek dana ko def traité ay weer ay 4 mois ba 6 mois léegi diggante 2 mois yi mu ne war na dëkk ba mu daj kooku it li may wax toujours daanaka kooku mooy gàllankoor boppam ci wàllu faj li nga war a jëfandikoo ay weer soo ne benn yoon nga koy jëfandikoo 2 yoon gis ko loolu du yomb surtout nag ki koy jëfandikoo ba noppi te bàyyiwul li may bañ xam ne ni muy dunde ni muy toogaayam yàgg yu bawu ko seereem bi dañut li muy lekk noonu ak yi ci des bu dee ñi seere naam ukk lay dóor ak dànk
ba muy sunguf lay dur xasum tànk mi ma def ko wal ko sunguf boole leen ñoom ñëpp di ko jël par kudd bu ndaw di ko baxal di ko def ci litre ndox baxal ba mbax mu bàyyi moom sedd mu segg ko di ko naan par kaas su lekkee loolu baax na trop ci ñi nga xam ne dañuy ànd ak seere surtout ak ballonnement yeeg yu mel noonu moo xam bi ci biir la wala bi ci biti kooku baax na ci trop ba tey bu dee ñuy seere noonu di ànd ak ballonnement yi njàndam bi baax na ci ba mi njàndam ak mbendam am na lu ñuy wax mbendam njàndam surtout mu boole seen xob sunguf yi wal ko sunguf xob yi sunguf da ko jël par kudd bu ndaw noonu moom itam def ko ci litre ndox baxal ko mbax mu tegg bàyyi ko mu sedd mu dee ko naan par kaas bu weexee ak moom it dafa weex waaye bu weexee moom ne ci doon ndox ba mu yem ba mu woyof xam ne daal du ko indil naan dama ko naan sama biir bi nangam mu dee ko naan par kaas saa yu lekkee loolu it bu ko saxooyee yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na saafarawu te def ko traitement bu dee yi nga xam ne day génn noonu di duggaat noonu wala muy génn sax xaw a kii nawut reenu caxat bi baax na ci loolu mu xooj ko noonu di ko naan wala mu baxal ko wala mu boole ko reenu caxat wax bi gëris baxal ko ba mu ñor mu segg ko di ko naan par kaas te mu yemit saa yu lekkee mu naan ci kaas te nangoo koy def traitement nag surtout yooyu di génn noonu waaw moom yàlla mën na koy defal tawfeex ba bu ko saxooyee te bañ ko yàkkamti baax na ci loolu mën na koy saafara ak yeneen sax yu bare bari yoo xam ne ñu ngi koy wax léegoo-léeg nag nga gis koo xam ne li mu yor nag naan hémorroïde moom du hémorroïde loolu soccet la loolu nag moo ci gën a bari ñu ngi wax loolu hémorroïde te fekk duñ yor li ñu yor du hémorroïde soccet la mooy boobu ne ci biti noonu nga xam ne ci biti rek lay ne noonu def lu mel ni picc wala muy àgg noonu wala sax taab lu mel ni taab boobu noonu di bënn di génne kii moom yooyu moom xeeti infection yi ñoo koy def man na génn foofu mën na nekk ci kanam boobu nag laa wax ne moom day wàlle moom boo ko kenn yoree rek mën na ko jox keneen su fa ñu nekk loo xorom la nag boobu nag boo seetee daanaka fukk yi lay wax hémorroïde yëpp juróom-ñeent yi daanaka boobu lañ yor bi xasan ba la ko mitti lool te mën na nekk ba mu yàgg mu mel ni lu wàññeeku lu dem ba mu yàgg nga gisaat ko kooku moom su fekkee mooy picc kajoor bi su amee xasum xoos ak xasum sump ba ko baxal di ko naan baax na ci trop yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na saafarawu bala mu am reeni caxat ak reeni mbànte reeni fuuf te baxal ko ba mu ñoro mu segg ko léegi di ko naan te def ko traitement bu diire mooy tam suba yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na ci def tawfeex wante nag li ma wax toujours nangu ko def traitement ak it moytu li may bañ lu ci mën a xew rek murid moom bu dee ñuy seere dinañ moytu seere boobu fexe ba ci yi ñuy lekk ak di naan ak yenn toogaay yu yàgg it du ko moytu lu mel ni diwlin gu bari ak suukar su bari si bu dee naan katu kafe gu bari gi xorom su bari yooyu yëpp doo koy moytu su fekkee du moytu yooyu nag ba noppi te di fajit daanaka li may faj moom mu ngi mel ne di gas di sul rek gas ak sul moom alayhi salaam moom pënd may bëri may ngas kàmb doom loolu nag moo ci nekk. Barakallah jërëjëf Seydina Ousmane ci leeral gu am solo gi lu jëm ci wàllum tawati hémorroïde ak la ci aju ni nga ko waxee rek noonu la ñoo xam ne nag hémorroïde moom lu yaatu gannaaw la te it waxtu ne la xel daj ci hémorroïde rek lañ ci mën a andi
su ko defee bu ëllëgee boo xel dajee ci leneen ci hémorroïde ñu indi ko ndax doomu aadama bu jusi ne na hémorroïde di manifesté woo ci moom léeg-léeg am ñoo xam ne mën nañoo bokk kaa am ñoo xam ne mën nañ ko bañ a bokkale waaye la ci mën daam rek ñoo xam ne tawat hémorroïde mu ngi noonu tegtale yu itam si Ousmane jox lu ci baax la ku ci bëgg yeneen information itam nga woote ci 77 861 53 25 nga jokkoo Seydina Ousmane Sow bu Serigne Saliou borom cabine médicale Xelcom Xewal asalaamaaleykum wa rahmatullah moo tëdd moo tabe day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Xelcom Xewal matale na